asalaamaaleykum mbokk internet ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221. fédération sénégalaise de football xam ngeen ne dañoo dugal benn recours bu ko defee kat ñu teg ay daan waa France yëpp dañoo utiliser benn jour bi nga xam ne kat amul woon sañ-sañu joŋante tournoi bi ginnaaw ba amulee ay match ak waa Niger. ci noonu ginnaaw ba ñu leen gàntalee nag jàpp leen bu baax ñoom dañuy mujj retirer recours boobee contre waa France. et que ñoom ñibbisi nañ fii ci Ndakaaru ginnaaw gi voilà bañ leen éliminé foofee ci Indonésie waaye ñu encouragé leen bu baax baax. ci mondial boobee la ñuy dese ni ndax kat doon nañ jonte li nga xam moom mooy quart de finaliste vendredi ci noonee kat Allemagne mooy mujj daan Espagne 1-0. Argentine doxantu ci kaw Brésil ñetti bal ci dara ki nga xam ne mooy Echeverri jàppale tur boobee bu baax a baax moom moo lakk caaxi ñetti yoon ñu koy woowee triplé. et que jour boobee nag dafa bëgg topp ci tànk Messi ndax kat numéro 10 bi lay boot un joueur très technique rapide vivace moom rêvam lenn dong la mooy mu doxal foofee ci Barcelone. et que programme ce samedi France Ouzbékistan 8h30 GMT 12h Mali dina jàmmarloo ak waa Maroc. sabe ci calendrier bi nga xam ne sàdd na lool pour seeni ay joueurs yi nga xam ñu ngi doxal ak seeni club ndax ñu si bëri mu ci jógee ci amee gaañu ci calendrier boobee mu ne benn pexe moo am. mooy que kuréel bi nga xam ne mooy FIFA kat ñu xalaat ñu bàyyil joueur ak seeni club ñu doxal 8 à 9 mois ñaari mois yi ñu bàyyil ak seen équipe nationale et que benn weer bi nga xam ne moo ci des ñu amal li nga xam ne mooy vacances. et que ci ndawam bi nga xam ne mooy Gavi xam ngeen dafa may gaañu dina toog ab diir laata mu ñëwaat ci jonte yi moom kat li mu koy conseil comme ni ko Piol waxee woon ba mu yàkkamti moom sauté benn étape kat bu ko defee mu respecté li nga xam ne moom mooy fajom boobu defee mu ñëwaat ci forme bu mucc ay waa jàpp na kat benn jour bu xarañ la. Gattuso bi nga xam ne kat mën naa ne commencé na am njàqare nag ci équipe bam bi nga mooy Marseille ndax kan bi xam ngeen ne 50 jours moo ci des ñu jongante ko foofee ci Côte d'Ivoire mu ne nag kan bi bu tàmbali ñoom dina ñàkk 5 ba 6 jours yi nga xam ne dinañ dem représenté ci seen pays. Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye Pape Gueye ñu ngi leen xaar ci tanière bi ci noonu équipe bam dina wàññeeku lool. ba tax nag moom actuellement kat mi ngi nasi pexe ak staffam ak waa Marseille bu defee kat ñu mën a renforcer seen effectif et que dem boobee mooy que dem joueurs yooyu kat bañ a gàllankoor seen ay jonte. Newcastle mi ngi baral ay jéegoom pour mën a signer attaquant Stuttgart benn mooy Sergio Guirassy 27 ans la am moom nag benn clause libératoire la am bi dafa valable ba janvier et que ñu ngi koy xayma ci 17,5 millions d'euros. Kepa Arrizabalaga moom jàpp na ne kat benn priorité dong de la am mooy mu desandi foofee ci Real de Madrid ndax kat bu delluwaatee foofee ci Chelsea xalaatul benn yoon kan ne dina récupérer li ngeen mooy place numéro 1 bu ñu soxandikoo ci Marca. Casemiro mi ngi xalaat ëllëgam foofee ci Manchester United ba tax na kat buñ moygul dina uti foofee ci Arabie Saoudite bu ñu soxandikoo ci Relevo. Al Nassr mujjee daan Al Akhdud jàpp leen bu baax 3-0 avec un doublé de Cristiano Ronaldo kon ci atum 2023 bi kat voilà wane na boppam 52 matchs 48 buts et que kon moom mooy meilleur buteur actuellement de l'année kon voilà nañ jox cër le joueur de 38 ans le quintuple Ballon d'Or pour rappel Sadio Mané mujjul joŋante ci match boobu actuellement ñooy deuxième à 34 points derrière Al Hilal bi am na 35 points kon club bu Kalidou Koulibaly boobu dina doxal ce samedi contre Al Ahzab à partir de 15h. duel entre Sénégalais Al Ahly de Edouard Mendy moom mooy dalal Al Shabab d'Habib Diallo à partir de 18h GMT. Galatasaray dina ubbi waxtaan ak waa Manchester United ci doomu Néerlande bi mooy Donny van de Beek. Nampalys Mendy mi ngi jël défense kii mooy Andy Diouf mu ne à l'entraînement kii mooy Andy Diouf nag dafay wane lu mucc ayib. dafa ñëw ci benn championnat bi nga xam ne voilà guddee la pour moom et que mu débuté ci li ngeen mooy Ligue 1 bi kon moom il est encore jeune kon daal li nga ko mën a may mooy temps bu ko defee mu wane li nga xam ne mooy boppam ndax benn joueur bi nga xam ne vraiment techniquement xarañ na ballon pied kenn demul mu des et que vraiment dafay percuter di yóbbu bali ci kanam kon gars yi jàppale Nampalys Mendy moom reconnaître na xarañteefu kenn mooy Andy Diouf kon mu ne nañ ko may temps de jeu bu ko defee mu mën a wane boppam. Nicolas Jackson mu ne ba mu nekkee ndaw dafa bëggoon dafa safoon kii na mooy Cristiano Ronaldo ci jamono yooyee nag metti woon na lool nga gis ay matcham ndax kat da nga daan fay
moom ak i xaritam lenn dong di lañ daan def mooy que ñu dem ci benn kër di seetaan waa Real de Madrid te ek ki nga xam mooy Cristiano Ronaldo bi nga xam mooy idolam muy doxal di wane lu mucc ayib supporter yu Chelsea xam nañ bu baax kat ki nga xam mooy Nicolas Jackson ba tax na image bi ngeen di gis ni kat voilà ay supporter yi nga xam ne kat voilà ñu ngi wane seen coofeel ci l'international sénégalais bi top 10 des meilleurs valeurs marchands ci Sénégal comme niñ ko fësalee nag ki nga xam ne moom mooy Pape Matar Sarr moo nekk ci kaw bu ñu soxni ko ci transfert marque xam ngeen ne mi ngi wane boppam xayma nañ ko ci 35 millions d'euros Nicolas Jackson xayma nañ ko ci 35 millions d'euros même somme que Pape Matar Sarr Sadio Mané moo nekk ci ñetteelu togg bi 25 millions d'euros Boulaye Dia 22 millions d'euros Ismaël Sarr 20 millions d'euros Iliman Ndiaye 18 millions d'euros Moussa Niakhaté même somme que Iliman Ndiaye et Habib Diallo 14 millions Krépin Diatta 13 millions ek ci li nga xam ne mooy 10e togg am nañ fa Kalidou Koulibaly ñu xayma ko ci 12 millions d'euros mauvaise nouvelle pour Pape Matar Sarr moom même titularisé nañ ko ci ñaari journée yi moom lañ doon doxal pour éliminatoire de la coupe du monde 2026 ba mu ñibbee nag foofee ci Londres dafa am quelques pépins physiques kooke di Postecoglou moo fësal xibaar boobu kon nag buñ moywul lañ wax nag dina forfait seen joxante bi ñu war a amal contre Aston Villa ce dimanche luy soxal 13e journée bu Premier League dinañ saytu yaramam xool ba xam wala dina mën a jàpp ni mu doxal contre Aston Villa du samay kàddu kooke di Postecoglou moo ko wax ce vendredi en conférence de presse que mu jeexale ci kàddu mu ne Pape Matar Sarr kat voilà jege di yaram boobe mooy tax amalu tàggatu ak i naataangoom luy soxal 5e journée bu Ligue 1 bi dinañ tàmbali jonde ci samedi bi Teungueth FC bi mooy jël 2e mooy dalal leader bi mooy Dakar Sacré-Cœur à partir de 16h30 GMT foofee ca stade Ngalandou Diouf dimanche bi la ñuy wéyale jonte AS Pikine contre Jambar Casa Sport US Gorée stade Bour Guédiawaye FC Jaraaf Sonacos Jamono Fatick Linguère ek xibaar bi nag dafa wadd mooy que Génération bu léegi kat d'accord nañ comme ni ko Jambar defee ñu dalalee seen match foofee ca stade bu Lat Dior ñooy dalal foofee voilà ca Thiès US Ouakam programme bu Ligue 2 bi ci samedi bi Demba Diop moom mooy dalal NGB Amitié FC Seneps RS Yoff contre Keur Madior ancien international sénégalais bi mooy Henri Camara mu jibal ay conseil jëmale ko ci ki ngeen mooy Amara mu ne nag footballeur bu fekkee amoo entourage bu baax nag voilà sa carrière mën na bañ a yàgg ndax moom xam na ci dara bu baax a baax ndax carrière footballeur rek xefa xipp la noolee ni nga mën a misaali ndax gaaw na lool bu fekkee nag entourage baax na lool loolee mën na ko indil jàppale ndax benn ndaw la bi nga xam ne naam voilà 17 ans la am waaye ñu koy médiatiser vraiment à travers le monde et nga xam na bu baax boo doonee footballeur wala pression sociale aussi loolee mën a jouer ci sa carrière ba tax na kat ñi nga xam ne ñoo ko wër kat nañ ko indi jàppale ci fànn boobee et que li ñoo mooy que mën nañ dalal seen xel ndax Génération Foot kat nañu organiser yi ndaw yu bëri seeni loxo lañ jaar waaye kat dinañ leen teg ci yoon. Balotelli moom lañ fësal ci xibaar mooy que foofu ci Turquie nag dafa amee accident waaye plus de peur que de mal ndax moom il est sorti indemne amul benn gaañu ginnaaw gi nag ba mu génnee ci accident boobee dañoo bëggoon amal leen mooy test ndax kat dafa laalee alcool wala boog laalee waaye moom kat dafa bañ ba tëdd ci suuf. Sénégal fu mu jàpp Égypte voilà defaral ko bagaat du ma ko jaar seen kaw ek noonu lañ bëgg nag mu demee ndax jàpp leen dinañ jonte lii soxal dernier tour éliminatoire CAN féminin 2024 ginnaaw ba jaaree ci kaw Mozambique kon suñ koy dee jigéen ñi nag comme ni ko fédération sénégalaise de football fësalee dinañ jonte match ci aller bi ce jeudi 30 novembre 2023 foofu ci stade Lat Dior à partir de 17h GMT égyptienne yi nag ñu dalal ñu foofee ca Caire ek jàpp nañ ko mardi 5 décembre 2023 que ñu ñaanal suñ gaynde yi bu baax a baax ñu qualifié waat li nga xam ne mooy CAN buñ qualifié nag bi mooy 3e fois ñuy doxal ci compétition bu ni mel. comme niñ ko faseeloo ci xibaar yi club bi mooy Simba FIFA da ko teg ay daan ndax dañu leen mayoon 45 jours yi nga xam ne kat dañoo war a fay waa Teungueth FC ginnaaw ba jaay Pape Ousmane Sakho le joueur formé foofee ci Médiour mu dem doxali foofee ci Kivilorwen voilà nag FIFA teg leen ay daan fédération tanzanienne de football ñoo ko fësal ndax ñoom kat daan yooyu mooy que dañ leen tere ñu amal jënd ak jaay tant que réglé ñu problème bi ak club bi nga xam ne mooy Teungueth et que ci noonee ñoom nag ñu ngi indi ay leeral club bu français boobee nag voilà da leen desal ay koppa ndax ñoom li ñu xaati mooy que kat dañ koy def ñaari tranche ko defee lépp mën a yemb waaye ñoom nag nee nañ dinañ fay bu baax a baax
club bi nga xam ne mooy Teungueth FC et que bu ñu fayee nag le club rufisquois boobe jàpp leen daan yi nga xam ne FIFA teg leen ko dina ko teggi ba ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi gaañ yemale foofay xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.